ñu ngi jëm ci grand combat de la soirée diggante Ndiol Walo ak Max Crazy. Ndiol Walo Max Crazy. Journée Ouzin Production samedi 20 octobre 2024 arène nationale. Grand combat de la soirée. Ndiol Walo Max Crazy. ñaari mbër yaa ngi ci dernier réglage yi. yaa ngi ci dernier réglage yi. ñu ngi dem présentation. Grand combat de la soirée. Ndiol Walo Max Crazy. Ndiol Walo Max Crazy. ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. ñu ngi ci dernier réglage yi. Journée Ouzin Production. Ndiol Walo Max Crazy. Modou lépp jàmm waaye Ndiol Walo Max Crazy, grand combat de la soirée. Journée Ouzin Production samedi 20 octobre 2024 arène nationale. ñaari mbër yaa ngi ci dernier réglage yi. ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. Ndiol Walo Max Crazy. Grand combat de la soirée Ouzin Production samedi 20 octobre 2024 arène nationale. Ndiol Walo moo ñu wan ginnaaw fi mu toll nii. moo ngemb li nga xamante ni daf ko toccalee drapeau national muy vert jaune rouge. moom la def ci ngemb li tojtal ko. Max Crazy ba tey mu ngi sangu. ba tey mu ngi sottee ko ay butéelam. arbitre bi moom la ñu xaar. Ndiol Walo pare na bu yàgg. Max ñëwal. boo pare wuloon dootoo pare.
Ndiol Walo Max Crazy. arbitre baa ngi leen di xool ndax diwuñ lu niin wala arbitre baa ngi leen di xool Ndiol Walo Max Crazy boo xoolee Ndiol Walo moo ëpp taxawaay njool la arbitre a ngi wax ak ñoom moo ñu wan ginnaaw Ndiol Walo ñu jàkkaarloog Max Crazy arbitre a ngi wax ak ñoom arbitre nee na ndax pare ngeen arbitre nee na ndax pare ngeen Max Crazy waxal boo pare nga ni waaw combat bi bu ma juumul combat bi nar naa gaaw ñu ngi leewtoo arbitre sifflé na Ndiol Walo Max Crazy grand combat de la soirée samedi 20 octobre 2024 arène nationale journée Ouzin production diggante Ndiol Walo ak Max Crazy Ndiol Walo moo ni wan ginnaaw ñu jàkkaarloo Max Crazy arbitre dañu wax ak ñoom ñu ngi leewtoo round d'observation Ndiol Walo Max Crazy Ndiol Walo moo ñu wan ginnaaw moo def ngemb lu am vert jaune rouge tibb na suuf raxasu arbitre nee na ngeen bëre Max Crazy Ndiol Walo Max Crazy Ndiol Walo grand combat de la soirée ñu ngi leewtoo Ndiol Walo Max Crazy Ndiol Walo Max Crazy Ndiol Walo Max Crazy Max Crazy dagg na leewtoo bi taxawaat Ndiol sëgg tibb suuf raxasu Ndiol Walo Max Crazy arbitre arrêté na combat bi woowaat na leen ci géew bi arbitre sifflé waat na avertissement verbal la leen def nee na leen ngeen bëre Ndiol Walo Max Crazy Ndiol Walo moo ñu wan ginnaaw ñu ngi leewtoo bu diib Max day dem Max Ndiol Walo dem na plaqué na ko daan na ko Ndiol Walo daan na ko Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy oh Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy Ndiol Walo daan na ko Ndiol Walo daan na Max Crazy jël bu rëy xale bi Ndiol Walo daan na Max Crazy jël bu rëy Ndiol Walo daan na Max jël bu rëy Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy la ko daan
Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy Habib may ma tribune bi lim àndal xale bi dafa andi mbooloo Habib ñu daw lamb Ndiol Walo andi na mbooloo Habib tey ñoo dem ci géew bi jëli ko pose ko da nga koy pose ñu dem ci géew bi Ndiol Walo Ndiol Walo ndax xam nga li la lamb mën a may. amul problème bi gars yi yebuma leen. waaw ba leen tee fii di leen yàggal. waa Grand Yoff. waaw barke alxuraan. nga teel leen libéré. man sama lama premier round rek du am 3 minutes premier round rek. waaw. adversaire bu ñu am problème grand marle laa soxla marle. kan nga soxla. grand marle laa soxla marle. marle men. marle mu kii ñëwaay. mais yow Ndiol xanaa say dem daa tàng. mais maa xam ne li la lamb may. marle. oh waaw. nañ ko may mu def dernier débat bi moom ak ndax xam naa liggéey day métti. mais Ndiol ma gis nga observé ko rek daw fii da nga ko bett. waaw mais noonu la. waaw. champion. da nga ko observé. jàmm lay am. daf ko bett sax. ki sama waay la ki sama waay la. barki Seydina Muhammad. barki yàlla alxuraan ko may. waaw. noonu la demee jàmm rek lay am incha allah. bilaay loolu la. daf ñu jaral lu ne. dëgg la fii dañ koy bàyyi ak yàlla sunu borom. yàlla def jàmm yàlla na ko yàlla defal. incha allah rabbi. Ndiol foo jëm Ndiol foo jëm. waaw grand marle laa soxla. marle nga soxla. marle laa soxla wee. loolu yombul de Ndiol. marle rek. jaajëf. ah Pape Thiam bu ñëwee mu jël. kese. nga ni fu mu jëm coach. ah fu mu jëm. waaw comme li mu wax rek moom moo xool bëgg-bëggam rek. nee na Marley wala Pape Thiam. waaw ku ñëw baax na parce que ñun entraînement rek lañ ko sas. waaw ñun sasuñu ko leneen entraînement. soo xoolee xam ni indi na état. entraînement lekk tëdd nelaw. te mbër bu neex a jàppale la. parce que dafa dégg muy xale muy mag muy ndaw ñëpp la jox cër. surtout maa ñun ay coach am. loo ko wax lay def heure bi ñu ko yee entraînement si lay entraîné luñ ko wax lay def parce que daf ñu jox cër xale bu yaru la bu neex a jàppale moo tax ñuy ànd ak moom di ko gunge. jaajëf. ma def benn waaw. li mu feeñ. mbokku internet. mbokku internet Ndeben TV ñu ngi fii si arène nationale tey lii lañ leen andiloon tey samedi 20 octobre 2024 journée Ouzin Production mbokk yi ay combat yu neex ñoo fi daw ndax boo gisee xale bii di Poutine dugg ci ren ci làmb muy premier combat tey mu bëre feek Njamala daan ko avec la manière Petit Niang daan na fi Diawa bu Lansar ñeexu nen daan na fi Papa Lagrose grand combat bi demoon si diggante Ndiol Walo ak Maxi Crési gis nga combat bi ni mu demee Ndiol Walo daan na ko jël bu rëy mbokk yi bàyyi leen ko xel Ndiol Walo nee na nañ ko jox Marley buñ ko joxul Marley nañ ko jox Pape Thiam ñoom la soxla ci làmb dem na sax ba teg si ne buñ ko joxul day bàyyi ma ne ko déet yaram bi moo tàng champion la xale bi dé taataan naa sama kàddu coach am mu ni ma xale bu neex a yor la parce que respecté na entraînement loolu ñun xam nañ si dara ndax bi mu sumee ko xam nañ ne mu ngi si état de forme mbokk yi bàyyi leen ko xel si làmb la bokk ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay mbokk internet Ndeben TV di leen dox di dajee si yeneen émission incha allah kontaan nañ ci yéen jaa ngeen jëf